day mbas mi la corona ga box boobu li ne ni ki démb dee juróom-benn fukk ak juróom-ñeent daal la mbir ma dal allahu akbar fanweer ak ñeent dee ña nga sowe taas am na kenn koo xam ne dee daal di ne dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun dama ne la téeméer ak fukk ak ñeent dee la ñu faj ñu wér alhamdulilah Ndakaaru njaay jël joob moom waaw jàpp leen ne nag daal dinay wàcc ndax lu tolloo juróomi junni ak juróom-benn téeméer ci ay kaala am ñoo jël pee critique yéene kaa ne waaye docteur yi dee def nañu démb nag ab ndam lu rëy loo xam ni kon ca wàllum sauvetage googee ñañu sauvé dee bëri na lool dama ne la lu tolloo juróomi junni wala lu ko ëpp kon fi mu nekk nii ba mbas mi tàmbalee ak léegi ni lée mujj nañ leen a fa ñu wér alhamdulilahi rabbil alamin direct news de defante wàllum covid 19 joojee waaw lu tolloo téeméeri million ci ay masque de war nañ koo defar waaw gën a gàtt kay daal di koy jëbbal na kon sénégalais ya ñaari téeméeri junni ñu daal di koy teglee kon nag lii di étudiants yi fii ak benn fan kon jooruk septembre ñetti million ci ay masque de séddalu ko élèves yi balaa école bee ubbi waat nag yéene kaa gi ne ngir nag maanaam dalal xel yi ci qualité production masque yooyee waaw ministre Moustapha Diop de waatoon na nag ak ni ko yoon santaane waaye tamit organisation mondiale de la santé nam ko santaane en tout cas président nam ko santaane de Le Soleil yéene kaay nee na am na sénégalais yu ko deful de waaw parce que nag ñi nga xam ne kon nañoo feebar ci wàllu mbas mi lée ñaari mitit kon la ñuy dund mititu mbas mi waaye tamit mititu damuk dëmm gi di leen stigmatiser waaw coow li te ginnaaw mbas ma la moom corona bi bu jeexee parce que Mamadou Lamine Diallo de ci 24 heures nee na Macky Sall mi lée est-ce que dina mën a nag defaraat suñu wàllum koom-koom gi lée bu mbas mi jeexee looloo jar a laaj Mamadou Lamine Diallo ne parce que Macky Sall ngi nii ci digg xeex ak mbas mi lée la sax ne mes bàyyi ñoo moom te Macky Sall ne li ko war mooy indiwaat poste premier ministre bi booy benn ñaar daal di atte na xeex bi nga xam ne kon moo dox ci diggante ministre finance Abdoulaye Daouda Diallo ak ministre économie bi lée di Amadou Hott yéene kaa gi ne dekalaat nag wàllum auto politique yi ci juróomi at yi waaw Macky Sall daal dossier yi nga xam ne kon ñoo koy xaar a ngi ni lée bu njëkk ba mooy daal di tas APR la ilaha illallah waaw organiser waat nag wàllum parti politique yi lée booy benn ñaar Macky Sall war naa def kéemtalaay kàttan de ba gis nga député yi bañ a nekkati ay député xoosmaa ñàpp ay député yoo xam ni fulaak fayda jàkkaarloo exécutif di wàllum palais bi lée yéri kaa gi ne te gis nga monsieur le président waaw bu dul dara sax yow sagalal ñi nga xam ne ñoom ñoo la voté loon ci ñaari question yi ñu la wax ay président sagalal ñi la voté woon may leen boo demee sax ñu ne Macky Sall mii waaju baax la woon jàppale leen ba boo demee ñi la voté loon ne Macky Sall mii waaju baax la woon Thierno Bocoum de waaw nee na man li may laajte est-ce que assemblée nationale bi lée nekkatul moomeelu APR Thierno Bocoum ne lu laal aji tribune yéene kaay na en tout cas doy na waar parce que Moustapha Cissé Lo de waaw ginnaaw nag bañ ko dàqee kon ci parti bi lée mujj nañ koo dàq tamit ci seen groupe parlementaire ba Benno Bokk Yaakaar way Samba tribune yéene kaay ne Macky Sall ak ñii muy tànn ni lée 2012 ba léegi ni lée 16 hommes waaw mais doy na waar gars yi dañ leen di ŋaññ ndax ay wax yu ñaaw du Moustapha Cissé Lo kese de déedéet ñett ci ay journalistes yoo xam ne léegi soppeeku nañu nekk ay politiciens waaye bu dee tamit de am nañu ay saagakat waaw am na ñoo xam ne ay APR lañu nekk tam ay homme de valeur mosoo leen a dégg ñu wax waxi ñaaw wala di saagaat lu ni mel exemple Seydou Gueye ngi ni lée Abdou Mbow Alaaji Amidou Kassé mos soobi li ne dama ne ginnaaw APR waaw waa Benno Bokk Yaakaar de daal dinañuy dàq na kon Moustapha Cissé Lo ca groupe parlementaire ba léegi ko yéene kaay ne ginnaaw nag ba ñu dàqee kon Moustapha Cissé Lo waaw Bara Ndiaye nee na nag léegi nag nañ leen jublu ci ñi nga xam ne dañuy préparer seen yëfu bopp ànd bi ñu ànd ak Macky Sall du dëgg ci ñoom Bara Ndiaye na maa ko wax 24 heures yéene kaay dee la mu wax waaw coow lii nga xam ne maanaam moo dox ci Moustapha Cissé Lo yaa xam mbay ak Farba Ngom waaw askan wi de nee nañ la leer Serigne Laat Mbacké Ndulo ci source waaw nee nañ ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo tasaare enregistrement yi de dañoo war a yëkkati ay daan lal ko seen ndodd loolay dëgg réew mi quotidien ne lii dëgg kay mooy kilifa yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñooy saagante ci kaw Assane Diouf ak Abdou Karim Gueye xurum xaax mais ñooñu koy nag léegi nag war nañ leen mën a bàyyi nag dëggantaan évidence yéene kaay ne scandalu gazelle oryx yi lée ba yu àll yi waa ministère environnement indi nañ ay gindi source aane Abdou Karim Sall de waaw ole mu indi nag ay gindi yu leer ci gazelle oryx yooyu nga xam ne kon nañ leen a jëlee ca Ranérou yóbbu leen ca toolam ministre bi waxu fi dara ministre bi daal waxu fi dara libération yéene kaay ne en tout cas gazelle yooyu de nañ leen ko waxte dee ca toolu Abdou Karim Sall boobu lañ ko doon yóbbu waaw waaye la ca doy waar mooy gis nga parcs nationaux yi nga xam ne nag maanaam sa ministère am la ñu bokk de dañoo signé ab convention ak gérant bi way Samba te ñaar ci bëyu àll yooyee di gazelle ya ci yoon bi lañu dee de ay damm-damm yi mi sax a leen rey allahu akbar Abdou Karim Sall waaw nee na fii amul benn conflit d'intérêt laa la wax Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay ne Macky Sall kat xam nga lan mooy catam wax sa xalaat la bëggul ay débat nii wala mu wax lii nga ne ko d'accorduma ci contradictoire bëggu ko yéene kaay gi ne affaire daal boo bëggee dëgg nguuru tas yaakaar la grande déception tas yaakaar laa la wax Mimi Touré de ci la
laas waaw nee na statut Faidherbe bu dañ ko war a remplacer ak bu Ndate Yàlla yéene kaa gi ne docteur Aline Badara Kane Diouf waaw nee na gis nga xar yi wala te doomu jàngoro ji de mën naa jógewaat ci xar yi de wala ñëpp nar a daje de Sud Quotidien réciprocité bi de waaw visa waaw Ndakaaru ñaay jël joo de defante nañu ak waa Bruxelles de Union européenne ba mu neex yéene kaa gi ne Mauritanie day waaw commission d'enquête parlementaire ba waaw président Abdelaziz ma fa nekkoon de dañu koo jox convocation mu lànk ne du ko déchargé ay président africain yi bu doon ko wàcc ñu audité la yóbbu la ci yoon ndawi scandale waaye scandale yooyu itam du ngan ba gën a ngan scandale pétrole bi le parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal